والقلم وما يسطرون. mbokk yi compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alxuraan ren di ñeenteel bi édition ku ci bëgg a bokk da ngay bind lu tollu xët ci alxuraan bind sa tur sa adresse ak sa numéro téléphone yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal wala fépp foo xam ne raabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa dépôt candidature yi di mbind bi dina door benn fan ci weeru janvier 2021 war a jeex fanweeri fan ak benn ci weeru janvier 2021 li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal jagleel ko région yi di Matam Tambacounda Ziguinchor Kolda Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel premier bi dina am 6 millions deuxième bi 5 millions 500 troisième bi 5 millions kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp ku ci bëgg yeneen i leeral wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. أنت بنعمة ربك بمجنون. وقلبك على سادات الأموات كبر أراني عليهم كالسماوات. بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. maa ngi salaat sama lépp ci Serigne Touba Xaadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal Serigne Mountakha xalifatul aam suñu borom yàggal ko fi lool te may ko wér waaye noonu laa koy ñaanalee Serigne Bassirou moom Cheikh Mouhamadou Fadal ak Serigne Sidi ñoom suñu borom yàggal leen fi lool te may leen ak wér waaye noonu laa koy ñaanalee kilifa yi diine yëpp. ñëw lenn ci soxna jaara ak demam Porokhane Maam Mor Anta Sali ak maam jaara ak njaboot gi ñoo bokkoon nekk Xuru Mbàkke di fa jaamu yàlla ab diir maam ba jaxu moo doon xeexal yëfër yi ba rey ci lu bari lool mu bañ ñu fay ci jullit moo tax mu waleen Saalum sëriñ bu ci ne am fu mu la dugal nga nekk fa di ko ñaanal ak di ko jàppale ba muy taxawal islam loolu yëpp Maam Mor Porokhane boobu ay tukkulóor ñoo fa nekkoon teen boobee moo doonoon teenu xuppe muy teenu soxna Jaara Buso ba nekk Porokhane te booba jamono yéeféer yi ñu ci jàpp dañu lay tiimali ne la ndax na nga tuub soo tuubee dugg ci lislaam ñu bàyyi la teen boobu yàgg naa xettali jullit ñi teen boobu fa la soxna Jaara daa rootee sëriñ Mouhamadou Mamoun ibnu Maam Cheikh Anta moo ko njëkk a yeesal gannaaw bi Cheikh Moustapha Mbacke ibnu Serigne Bassirou Mbacke yeesalaat ko yokk ndox mu ba mu bari lool def ko forage tabax wërale ko ku ñëw wut ca loo ci fas am ko ci kàttanu suñu borom maam Jaara nekk fa di jaamu yàlla ak di liggéey ba wàcc fa ab liggéey 1866 moom soxna Jaaratullahi mi ngi gane adduna 1833 amoon fanweeri at ak ñett doon royukaay ci lépp lu baax Maam Mor moom mujj dem Pataar ca wetu Njaañ kër amul yàlla diir bu yàgg bi Sëriñ Tuubaa nekkee Jolof bay bëgg a dem Njaaréem ab taalibe bu ñuy wax Sëriñ Baara Taal dëkkoon wetu kër Mat ba Jaxu dem Jolof siyaar ci Sëriñ Tuubaa ci Ceen Jolof Sëriñ Tuubaa yónni ko ne ko demal ci ñett ñi Cheikh Babacar Jëbb ak Cheikh Moussa Paté Dramé ak Cheikh Mabba Awa Ndiaye ne ko boo demee nee leen nañu defar barabu soxna si bi Sëriñ Baara Taal di ñëw dajeeg Sëriñ Babacar Jëbb mu jëm Kawlax ñu dajee ca mbub ma boobu ma wax ko ko ñaan ñoom ñëpp dem defar barab Sëriñ Babacar Jëbb ak taalibe yi ñoo daa ñëw Porokhane ak juma ji mujj ci maamu koor jàng fa ay kaamil togg fa ay laax defar fa ay gàtt 1951 Sëriñ Babacar Jëbb taalibe Sëriñ Bassirou la mu ne ko maa ngi sàkku ngay fekke màggal gi mu ne ko nañu ma fa wutal kër ca sowu barab ba su ma ñëwee ñafa ñu defal ko fa kër xam ni dellu si 1952 Sëriñ Bassirou Mbacke di ko màggal lu yàgg lool Sëriñ Moustapha Mbacke doomam di ko màggal daayira yi di dolli ko
màggalu Poroxaan jamonoy Kazu Rajab la doon am gannaaw bi ñu koy jàpp saa bu tere taxawee limu daayira yi boobu dem na ba mat ab lim di junni ak juróomi téeméer daayira Maam Jaara bi ci Colobane bokk na ci 1958 Alxaaji Xalle Seen jiiti ko mu yokk lool wàllu bërëb bi Serigne Thierno Sarr defal na ko gannaaw bi Serigne Babacar Diop moo ko tabaxu ba gannaaw bi Serigne Bassirou Mbacke partaasi ko fekk mool fa lu bari di ko waaj a tabax farlaax ko 1966 Serigne Moustapha Mbacke doomam tabax ko defar ko ba mu dëppoo jamono defar fa kër Maam Jaara ñëpp am fa wàccuwaay ak daaree Maam Jaara lu mat junni ak juróomi téeméeri turandooy Maam Jaara mën nañu faa jàngee yokk ndox ma ak courant ba ak dëkk ba Serigne Bassirou Mbacke newoon na daa bëgg Poroxaan mel ne Touba Serigne Bassirou def na fa lu baree bari Serigne Bassirou Mbacke atum 1941 dafa àndoon ak mbooloo mi Serigne Madou Lam ak Serigne Mbaye Lam ak Serigne Modou Fall alquran Serigne Modou Fall alquran Serigne Touba moo ko sol alquran ca gànnaar Serigne Bassirou Mbacke ànd na fa ñeneen ñu bari yitte yi Serigne Bassirou jooju moom la Serigne Moustapha nekkoon ba wàcc ab liggéey 2006 Serigne Mountakha mi toog xalifa Cheikhul Khadim wuutu ko waaye pësteef ci liggéeyu Serigne Touba képp kuy jëwrinam ànd na ak yow ànd bu rafet mbooleem njabootu Serigne Touba gi ak waa lislaam gépp màggalu Poroxaan mbooleem waa kër Serigne Touba dañ koo fonkoon lool rawante na soxna yi ku ci mel ne soxna Faatija Mbacke ak soxna Su Gaawaan Mbacke ak soxna Moomi Mbacke ak soxna May Moonatu Mbacke su màggal Poroxaan musaani ñëw dañuy dem defar ay berne yu bari ñëpp xéwlu bu baax mbooleem njabootu Serigne bi bokk na ci jëwriñ Hizbut Tarqiyyah ak murid yëpp liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko yàlla wala ñu jaamu yàlla liggéey yële ko Serigne Touba soxna Ayda Ndiaye Badaloo moo nekkoon jëwriñu Maam Jaara yi ak soxna Fatimata Fall jëwriñu Lamp Fall ak Maam Jaara Arsirik kër Maam Jaara gi ak daara gi ñu liggéey ko ci atum 1997 Serigne Moustapha ak daara yi turandooy Maam Jaara yi ci atum 2002 lañu ko liggéey bokk na ci jëwriñu Serigne Aliou Thioune jëwriñu Lamp Fall miy taxaw liggéey Xuru Mbàkke fa njabootuk Seexul Xadiim yi nekk daal yàlla nañu ko bokk yeggale ci barkeb Serigne Touba haasihil abyaatu siyaadatun li jaddatina al karimati al mubarakati Maam Jaara Buso Poroxaan Maam Jaara Buso Poroxaan ana uhabbiru an sukuri wa an farahi lamma rusiqtul muna fi baldatil hikami fi baldatin taalama ahbabtu sawrataha li kawniha maskanan lil juudi wal karami surna darihata fiha wa hiya nairatun binuuri ummil xadimil mufradil halami waqad waxaftu imaamal ummi mubtahilan guzailan bi fuaadi xailan bi fami yaa umma qudwatina yaa umma munqisima yaa umma munqisiman yunma ila harami yaa umma xawsil wara yaa umma xaaidihim yaa umma xaadimi xayril xalqi kullihim yaa umma man habadal mawla bi himmatihi wa xayri man xadabal muxtaara bil xalami salla alayhi bi taslimi bi xadimihi wa alihi xaaliqul akwaani wal umami anasti wax satana amantiraw xatana falta jaali mansili fi jannatin nihami wali maaribu uxra fiika ya amili xad qultuha bi xafiyi sawt fi kalimi inna duyufati ya Maam Jaara hajatuna hiya alqira minka kay nurqa ila alqimami wa kay naxuuda ila tuuba bi jaisatin risqin kasirin wa ridwani mal xikam wa sihatin bada tuulil humri fi raqadin wa tasmilul ahla wal ixwana fi lxisami fi may wàccee kàddu gi nag mooy tontu bi Cheikhul Xadimi tontoon Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Serigne Bassirou ak Cheikh Mouhamadul Fadal ci wàllu hadiya sawaabul hadiya al hadiyatu tajasbul murid ila sahada wa hulul maqamati wa kasratul mali wa duxulul janna bi xayri hisabin wa in la yura fitnatul qabri wa yal juwaan in kullu daawuda fil xabri wa tuulal hamri mahabbatu nnaasi ilayhi waasihun ila qiraanin waadum riwayatul malikina wa surahatul jawaasi halal sirati wa xayri salika alhadiyatu waahiduhu yujsan isnan hasran alfan wa huwa laaqul fiha wal kasrun la yuhallimuhu illa allahu Sëriñ Tuubaa neen addiya yoolu hadiya day ñoddi murid ci texe day yëkkati maqaamam day yokk alalam day guddal fanam day tax nit ñi sopp la day tax a jiitu sang maas day tax doo gis ñaari malaayika yi laaj ci bàmmeel day tax a jéggi siraat bu gaaw day tax a dugg àjjana te duñ la xisaab day tax a mucc ci fitnay bàmmeel day tax sax yi ci biir bàmmeel duñ la lekk ak yeneen njariñ yu dul yi nekk na ci hadiya ba tey njariñ yoo xam ne mënees su koo bind làmmiñ mënu koo tudd benn addiya bu waay joxe fukki junni la ak ñaar ci wiiw benn addiya bu waay joxe fukki junni la ak ñaar ci wiiw di gën a bari ci mbayu addiya kenn xamu ko dul suñu borom
Serigne Saliou Mbacké daana wax ne addiya day fekk fu dara néewul mu def fa dara, fekk fu dara nekk mu yokk ko, fekk fu lu baree nekk mu barkeel ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. والقلم وما يسطرون. mbokk yi compagnie Serigne Seck Sénégal C3S moo ñëwaat ak yéen ci jongante bi mu baaxoo amal at mu nekk tuddee ko yaatal mbindum alxuraan ren di ñeenteel bi édition ku ci bëgg a bokk da ngay bind lu tollu xët ci alxuraan bind sa tur sa adresse ak sa numéro téléphone yóbbu ko ci butigu C3S bi la gën a jege ci Sénégal wala fépp foo xam ne raabita bi wala fédération bi ëmb jàngalekatu alxuraan yi ci Sénégal am na fa. dépôt candidature yi di mbind bi dina door benn fan ci weeru janvier 2021 war a jeex fanweeri fan ak benn ci weeru janvier 2021 li bees ci jongante ren bi nag mooy concours zonal bi ñuy amal jagleel ko région yi di Matam, Tambacounda, Ziguinchor, Kolda, Sédhiou ak Kédougou ngir gën a suqali mbind mi ci gox yooyu le ñett ñi jiitu ci concours national bi dinañu am neexal yu am solo yu ñu leen jagleel. premier bi dina am 6 millions, deuxième bi 5 millions 500, troisième bi 5 millions. kuréel bi saytu concours bi mu ngi fàttali candidat yépp ne ku ci nekk benn dépôt la war a def ak foo ko mën di defee ci biir réew mi kayit wi ngay déposé it yaa ko war a bindal sa bopp. ku ci bëgg yeneen i leeral wooteel 76 751 43 42 wala 70 736 36 36. ما أنت بنعمة ربك بمجنون. وقلبك